salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absar auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. ñu ngi ci wàccaayu màggal Touba te ku ne màggal Touba xam ne bésu ñëpp la, bésu Cheikhul Khadim la. ñun ñëpp di ko màggal, amul jullit amul xale amul mag amul tarixa, ñëpp di ko waajal. ren nag mu am lu spécial loo xamante ni que dañ ko cee boole, muy lan ay carte bloc. ku gis carte bloc yi mooy carte barkeelu yi, comme ni ko suñu soxna yi waxee, am na barkeelu 5 euros, am na barkeelu 2 euros. lu waay soxla rek mi ngi ci lépp ci xeetu doxe màggal gi. ñaan yàlla ñu yegg ci ak jàmm ak salaam, du ko ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin. ñuy waajalaat tamit ñeenti weer yi nga xamante ni que mooy mois d'avril, mai, juin, juillet. bu ñu yeggee ba ca juillet bi nag mooy safar bu mag yi nga xamante ni que moom la ñuy mujjee def ngir waajalee ko màggal bi. kon nag bis bàngoo ñu ngi ciy woo ñëpp, xale mag ndaw ñëpp. ñu ngi leen bépp section bu nekk ci Bergamo Touba Zingoña ñu ngi leen ciy woo. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar